mu seetaan bi mu seetaan am na loo xamante ni ku si tegul sa bët dégg nga ko. je suis seul ku nekk fii ci commune de Richard Toll nekk artiste di représenté Richard Toll fépp mais depuis boobu ak léegi maa ngi yéen te waa ji waxagul dara war naa wax dara ndax mën na ko nit ñi raw loolu wax nag dégg la laaj te yéen ñi bu doon yéen kese dëkk bi dana neex ndax kenn du yéen ci réew li ngeen yor yëpp da ngeen ko yéen Richard Toll ndax seen ay mbokk fi nekk. sëriñ bi awo ñaareel ngay yëpp.
aja sale ami sama gella dégguma leen de loxo ci kaw cak sama ne ami sama gella waa côté bi ku dàq wax la ami sama gella leen mën a dem waa côté bi laa faral ma n'est-ce pas everybody sale ami sama gella waaw yéen am ngeen 2% aja ami sama gella muda ma sama gella voilà te lii moo doon seen programme Walo ne dort pas di leen jox dig daje rek ba beneen yoon rek incha allah.